mbokk yi asalaamaaleykum dal leen nag jàmm ci seeni xibaari météo yi nga xam ni ANACIM moo leen koy dégtal mbokk yi péex mi nga xam ni ñoo ngi ko nar nemmeeku guddi gi jàpp suba teel bi mi ngi fi desandi ba tey ndax daan ñu dem ba fukki degré ak juróom-benn muy température boo xam ni moo nar gën a néew ci guddi gi waaye suba incha allah buñ ci yegg see ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ni dina am tuuti niir yi nga xam ni daañu doxantu mbokk yi ñu mën ko gis ci suñu nataal image satellitale ak asamaan si nga xam ni dina am ay niir yoo xam ne daañu fa feeñ nga xam ne daañu doxantu léeg-léeg waaye nag ngelaw li nga xam ne moo di alizé te ngeen miin ko di seddal ba tey waax géej gi rawatina nag diggante Ndar géej jàpp Ndakaaru ngelaw li nga xam ne mi ngi jugee ba tey ci bët saalumu Mauritanie daal di dugg si ci réew mi waaye nag ba tey ak ngelaw yoo xam ne mi ngi jugee ci Mauritanie Mali daal di dugg si itam ci réew mi. mbokk yi ci wàllum température lu ko dalee guddi gi jàpp suba teel incha allah ñoo ngi xaarandi fukki degré ak juróom-benn jàpp fukki degré ak juróom-ñaar te muy température yi nga xam moo nar a gën a néew guddi gi te loolu nag ca Bakel naka noonu ca Kolda fukki degré ak juróom-ñaar ñu nar ko nemmeeku si Ziguinchor Sédhiou naka noonu ba ca Fatick fi mu nar a gën a tàng guddi gi maanaam température yi nga xam moo nar a gën a kawe ñaar fukki degré la. nar nuñ ko nemmeeku incha allah ci Thiès naka noonu Tambacounda dem ba ci Kédougou li si des ci réew mi moo ñoo ngi xaarandi température yoo xam ne mi ngi dalee diggante fukki degré ak juróom-ñett jàpp fukki degré ak juróom-ñeent ak asamaan soo xam ni dina am tuuti niir yoo xam ne daañu ko nemmeeku te loolu ci réew mi yëpp bokki suba incha allah buñ ci yegsee ñoo ngi xaarandi ay température yi nga xam ni dina xaw a dal tuuti ndax ñaar fukki degré ak ñett mooy température bi nar gën a néew. ñu nar ko nemmeeku incha allah ci Ndakaaru waaye nag bu ñu demee ci bët saalum réew mi température foofu di ko dalee Ziguinchor day dem di yokku ndegam ñuy gën di dugg ci réew mi ndax dem ba fanweeri degré ak ñeent ci Kolda jàpp fanweeri degré ak ñett itam ci Sédhiou bokki température fi mu nar a gën a tàng bëccëg bi fanweeri degré la ak juróom-benn ñu nar ko nemmeeku ci Kaffrine jàpp fanweeri degré ak juróom diggante Tambacounda jàpp Kédougou dëkk yi nga xam ne ñoo fare ca bët soow dëkk bi mi ngi dalee diggante fanweeri degré ak benn ci diggante Thiès Mbour naka noonu ci Fatick jàpp fanweeri degré ak ñett ca Diourbel diggante Louga Linguère naka noonu dem ba ci Ndar gi ñu ngi fi xaarandi fanweeri degré ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu nar ko amee incha allah ci Tambacounda waaye diggante Matam jàpp Bakel foofu ñu ngi fay nemmeeku fanweeri degré ak benn jàpp fanweeri degré ak ñeent. mbokk yi lii moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbég teg dégte leen ko ci sama kàddu mbokk yi suñu mbokk chrétien yi ñu ngi leen di ñaanal feetu jàmm ak salaam ci li nga xam ne moo di Noël suba bi mbokk yi jërë ngeen jëf niveau information météorologique yi mi ngi wéy di ami ba tey ci suñu ay xarale yi yees ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.